non li ma xalaat ni yàlla bu mu am si concert casserole bi de non li ma xalaat concert bi la 31 la ñëwagul. non li ma xalaat ni ba amee lu baax effet bi ñu bëgg si concert casserole bi du baax du am sens quoi li ma xalaat ni ba fekkee ne waa ñàkk jàmm dañ ko def parce que ils sont capables de le faire hein. Ils sont capables de le faire oh là là oh loolu bu ñu ko defee concert casserole bi du am sens quoi liñ ci bëgg dëgg-dëgg duñ ko am mooy ah là là mën nañoo toxal heure discours de la nation bi yóbbu ko ba 20h45 oh là là mën nañ ko toxal parce que imaginez discours de la nation bi commencé 20h ñun ñu tëgg suñu casserole 20h impact bi moo def au niveau international du leen arrangé parce que bu boobaa journal français yi xam nga dañoo saytaane nga dégg leen ñu naan au moment où le président de la République du Sénégal faisait son discours à la nation, en même temps, l'opposant Ousmane Sonko a ordonné à ses sympathisants de faire du soirée, de faire du concert cholestérol. Du concert casserole. Vous imaginez ça? C'est possible. Billahi mën na nekk ñoom ñu toxal heure bi ba 20h45 parce que loolu seen réputation moo la yàqu quoi waaye ñàkk jàmm non bañ ko toxal ba 20h45 nan laa demee xanaa ñu wax mu sell mi mu ne ba heure discours de la nation bi commencé rek ñu tëgg non mu sell mi foog mu waxaat mu sell mi foog nga waxaat parce que gars yi ils sont capables de ça bu boobaa impact bi war a am si concert casserole bi du am sens